asalaamaaleykum man la seen professeur anonyme ci seen chaîne lycée virtuel wolof tey nag dinañu jeexal les techniques d'étude de la cellule vivante ak utilisation du microscope pour observer des préparations. jot nañu gis ne mën nañu jël ay cellules cuub ko maanaam coloré ko wala tas li nga xamante ne moom moo ci nekk waaye li nga xamante ne moom mooy jàppal ndaw ga mooy nga mën a gis li nga xam ne moo nekk ci biir cellule bi ndaxte soo ko cuubee da nga bëgg a gis lu ne ci biir soo tasee itam mbir yi fa nekk da nga bëgg a gis mbir yooyu bu ci ne ni mu mel loolu nag ngir mu mën a nekk foofu ñu jëfandikoo li ñuy woowee microscope mooy loo xam ne mën na la dimbali nga gis li bëtub neen mënula gis loolu mooy microscope fii nag li ñuy xaat ci yow mooy nga xam yan xeetu microscope moo am bu ci ne lan lay wone benn bi nga mën a xam niñ koy jëfandikoo mën a xam itam microscope yi naka la ñuy doxe su ko defee ngir jeexal la lay microscope bii woon nga mën koo nataal léegi nañu xool yan xeetu microscope moo am xoolal ñaari nataal yi soo paree ñu ñëw ci nataal bu njëkk bi yaa ngi gis benn microscope boo xam ne su dee élève jot nga ko gis xëy na ci sa école soo gisee ci suuf ñoo ngi fa bind lampe kon dafay wone microscope boobu ak leer lay doxe kon moo tax ñu koy woowee microscope optique waaye ci ñaareel nataal bi gis nga ne microscope bi rëy na ba pare mu am ci wetam écran mel ni écran télé wala écran ordinateur kon kii mën nga njort ne leer rek doxalu ko lu raw loolu moo koy doxal li koy doxal nag mooy ay électron nag jàng nga ko ci physique moo tax ñu koy woowee microscope électronique kon ñaari xeetu microscope moo am microscope optique moom lumière lay doxe ak microscope électronique moom ay électron lay doxe nañu njëkkee xool microscope optique lan lay wone ngir loolu xoolal nataal yi nga xamante ne ñoo ngi ko jëlee ci lii microscope optique di wone
nataal bi nga gis nii dafa di ay cellules yoo xamante ne microscope optique bi wone na ko. seetlu nga ne danga leen di gis ci seen jëmm lépp ba mu mat, gis cër yi nga xamante ne ñoo gën a rëy di gën a feeñ yi nga xam ne moom moo ca ne. waaye soo weesoo loolu la ca des dafa mel ni leerul, dafa mel ni rek lu jaxasoo rek nekk foofu. maanaam microscope optique dafay wone pàcc yi gën a fës ci cellule bi, ba tax na soo xoolee cellule bi rek di nga xam cellule bi nu mu bindoo ci yi gën a fës ci moom. moo tax ñuy koy woowee structure. maanaam microscope optique moom li muy wone mooy structure de la cellule. léegi xoolal yeneen nataal yi nga xam ne microscope électronique moo koy wone. soo xoolee nataal yi di nga gis ne fii dañoo am lu leer ci mbir yi nga xamante ne moo gën a sew ya nekk ca biir cellule bi. kon fii pàcc yi nga xamante ne moom moo gënoon fës sànq ca cellule bi, fu mu toll nii mënoo leen gis seen lépp ba mu mat. ab cat rek ngay gis ci ñoom, waaye la nekk seen biir ñoom ci seen bopp te gën a sew moom mooy ñëw feeñ. loolu moo tax ñu naan microscope électronique dafay wone ultrastructure. xam nga ultrastructure structure nga ca, waaye dañ ñëw ne ultrastructure maanaam la raw structure, la gën a tuuti structure, la gën a xóot structure. kon yo sew yooyu moom la microscope électronique di feeñal ba ñu mën koo gis ba mu leer. léegi naka la microscope di doxe? balaa ñoo xuus ci loolu nañu taxaw tuuti ci microscope optique, xam yan pièce wala yan mbir ñoo nekk ci moom. loolu dinañu dimbali ñu nànd bu baax naka la microscope optique ak microscope électronique di doxe. kon ma delloosi la nataalu microscope optique nga xool ko bu baax. su ko defee vidéo bii di ñëw ñu daal di xuus ci li nga xam ne noonu la microscope optique ak microscope électronique di doxe. kon moo ngoog jàppal bu baax li nga xam ne moom la microscope optique di wone ak li nga xam ne moom la microscope électronique di wone, maanaam structure ak ultrastructure. woy leen fii ak booba di abonné loo ñi nga xam ne abonné guñu, di aimer ak it di partager. su ko defee suñu chaîne bi ngeen am doole ñu mën a jàng li nga xam ne moom mooy science, SVT ak leneen ci làkk yi ñu nàmp. kon boog ba beneen.